salaamaaleykum YouTube tey nag ñu ñëwal leen ci mbir mu am njëriñ mbir mu am solo ci luy dindi rab ci doomi aadama tey nag xam naa sa waaye moom tey nekku fi waaye nag balaa boobu dafa am waxtaan woo xam ni dafa am solo bëgg naa ñu développer ci tuuti balaa boobu dafa am benn mbir moo xam ni thème bu am njëriñ la te lu amal nit ñi njëriñ la te képp ku tombe ci vidéo bi teewlu ko bu baax a baax parce que dafa am loo xam ne tey nit ñi ñu ngi koy sàggane te léegi dafa bëri ci société bi te bëgg naa au minimum kenn ku nekk tirer ci leçon te kenn ku nekk préparé wu ci te léegi li ma gis ci ndaw ñi lu ci bari fa lañ jëm ak mag ñi te nag ñun ñi doon ndaw ñoo mën a dimbali suñu bopp dimbali suñuy ndaw ëllëg ba ñu mën am xalaatin bi kon nag xel mi képp ku daj vidéo bi partagé ko sa kéemtulaay kàttan li nga xam ne nag mooy dindi rab li ci gën a gaaw te it yomb ci lool dafa doon loo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo lu bari ci rab muy laxat jaakum 11 fois ayatul kursi 11 fois am na ñoo xam ni sax suñu demee ba hifzuxuma dañuy ibbi miim gi dugal fa benn kursi jàpp benn laxat jaakum ba jàppoo ko noonu ba 11 laxat jaakum yëpp duggante kursi bi ñu jël loolu boole ko reenu daxaar ak reenu xaax cooy di ko sangoo yoon bu wér la yoon bu gaaw la ci dindi rab bu la neexee nga bind leen à part waaw digal naa ko nit mu bind ko à part jour bi mu ko sangoo la mu daan def ci lal bi arrêté mooy saw dégg nga te rab bi moo ko doon saw loola balaa boobu nag dafa am benn affaire boo xam ne léegi dama ko seetlu si ndaw ñi te léegi dafa bari duñ koy sàgganee mooy nit nekk ci bërëb di fa liggéey di ko saboote léegi dafa bëri ci ndaw ñi dafa am ndaw ñoo xam ne dañoo bëgg tekki mu gaaw amul fenn dafa am benn anecdote bu ndaw ci benn gone mu dal ma bëgguma ko sax nettali parce que loo xam ne man ak moom la woon waaye lu jare jàngatee la parce que ku bëgg lu yomb léeg-léeg dafay baax loolu leçon de morale yi nga jaarale ko ci ñoom benn ndaw dafa ñëw expliquer ma affaire projet tool parce que dafa nekkoon ci affaire yooyu nag jàng ko maîtrise ko am ay projet tool ak yooyu ma ne ko man de wax fa dëgg yàlla projet yi ngay wax gëw ma ni nit ñi dinañ la ci jox financement yow yaa ngi ma koy wan ni naan financement sàngam nga bëgg mënoo ko parce que lii tangible du loo xam ne da ngay dem da risque la du financement boo xam risque la tey bu ci nit dëgg la gëm sa bopp am na solo am si li ngay wax am ci pas am na solo am ci lépp am na solo mais ñëw financement 8 millions 10 millions bëgg nga ko sol nga kos ndax jàng nga mbir mi taxul nit ki financé la ndax bu nekkoon fi yow sa lii doon na lu wér bañ lay finance doo passé banque nit ki ne la comme yow lii da nga koo jàng man am naa espace ma ne ko man am naa espace boo mën a bay am naa ko tool bu baax boo xam ne mën nga caa bay mën naa la jox jiw forage bu fekkee suñu liggéey demee ne parce que kama taxaloo am na forage fekkee liggéey bi demee na nii man mën naa waxtaan sama nit la mën naa waxtaan mu kii ndox mu irriguer leen ndox nga am lépp loo xam ne soxla nga bay bu liggéey bi bu ñu dawee at ma gis carrément gis ci résultat ma gastu forage 5 ou 4 millions ñu liggéey mais ki la tegal idée boobu ci jamono jooju nga bàyyi idée boobu teg ko fële nga ne ko non déedéet man nañ waaw léegi yow bëgg nga tekki yow léegi xam-xam nga yor kii nangu naa dugal alalam xam ku ko gën a ñeme jël risque nangu laa jox espace am ku ko gën a nangu jël risque nangu laa jox yooyu yëpp ba noppi yéene woo ko mu am ci yow dara ci sa am loolu man duma ko tuddee soxor duma ko tuddee néeg waaye añaan la waaw añaan la ba xañ sa bopp ndax añaan rek ay mën mooy tax nga xañ sa bopp nga wax la ngay wax naa nga ma mais nit ki tegagoo leen projet sax moom ma ngi lay jàppale mais yaa ngi foog moom si boppam lay defare wala daf la bëgg kii man xalaatuma liggéeyal kenn je suis le chef de mon nangam yow dëgg la da ngaa jàng tubaab jàng nga lii ay at mais nit ki da ngaa tegal plan yow da ngaa ñëw indi sa kii te moom du banque waaw duma banque te banque mooy leble waaw moo tax léeg-léeg bu nit ki ñëwee bu leen yor as tuut nit ki ñëw xamul noo def ba am sa tuut
surtout man dal na ma di nit woo ma te nit kooku woo ma dafa defoon ab chômeur la rek ndeysaan defoon xew mu rëy fameem jàppale ko ñu def xew mu rëy ñu may ko benn soxna mu woo ma ne ma man de dama bëggoon 5000 ñaanu ma ko de dama bëggoon 5000 nga abal ma foofu ma ne ko waa baax journée bu ma liggéey ci marché poisson de laa jël yokk ci dara àbb sama benn xarit daal di jël loolu dolli ci yónnee ko par wari 350 la woon bu ma juumul fere bi xaw ma mu yónnee ko di ko woowaat pour laaj ko ba xam jot na ko rek mu bañ maa jël ba ay jëmmi jamono yàlla dogal ñu gisee ma ne ko man de yónnee mu ne ma waa baax na gisoon naa mais li ma yónnee woon dafa ndaw affaire bu ma marqué ma ne ko waa kañ nga ma koy jox mu ne ma non man dama laa ñaanoon gisaay nga naan yow loolu kañ affaire bu ma marqué parce que journée laa ko jox te xamul ni su ma xëyee marché poisson jaay mbuusaay def yanu yooyu laay def di ci am as tuut jox la ma la jox nga jël ko kii ko noonu mooy jëf ju baax na lool mais na nga ko jëfal nit tey jii boo koy jëfal na nga sóor ni yow xëy na boo ca tolloon moom du ko nangu du la nangoo jëfal jëf jooju waxuma nag kenn bul jëf lu baax mais dee leen mesurer seen jëf yu baax li tax moo xoo dafa am benn gone moodu luñ doon waxtaane sànq waaw ma ne ko nangam ak nangam baax na nga koy def waaye nag bu ma sañoon nit ki loo leen bokk xoola effort yu muy def tey bu fekkee tukki mën nga ko cee jàppale nga indi ko sawet dégg nga bu dee nangam mën nga ko cee jàppale mais nit ki bu la tegalee projet yoo xam ne daanaka boo ko déggee rek li ngay njëkk a njott mooy lii est-ce que du ponzi wala projet boo xam ne projet arnaque la yow loolu léegi daf la war a nekki ndax amul xaalis amul kenn ku ko mën am nu yomb fan yee ndeysaan benn gone daf ma woo di ma expliqué ne ma non mercure man dama fee am mercure nangam ma daal di koy bàyyi mu wax ba mu daaneel ma ne ko waaw ñaata naa la ko waxal li la ci nara dal mooy benn nga dajeek arnaqueur wala yow ngay arnaqueur ndax yooyu bu doon xam-xam yu existé doo ko xam benn ñaareel bi stop it ña ko xamit duñ ko xamal kenn te nit du ne la fay ma xaalis ma wàcceel la xaalis amul fenn ma ngi mel ni ma jël ab saak ne la saak bi dama la koy jaay 2 millions nga ne ma lu tax nga ma koy jaay ma ne la saak bi saa boo ci dugalee 10 000 mu génnee 20 000 yow nga am dalu xel jënd saak boobu waa mais bu ma yoroon saak boobu du ma la ko jaay xaalis damay te am na ñu koy gëm lu xaalis dafa neex te ñu manipuler si nit te gis nga xaalis amul raccourci amul jàdd waaw amul comme damm koñ waaw amul ci waaw teggi amul ci li mu am lenn rek la mooy jubal muy metti tey dajale tey denc te liggéey sa liggéey tey waajal sa bopp parce que xaalis moom jenn jikko la yor mooy fu jàmmam nekk mu ñëw fa fu ab soppeem nekk mu wuyu ko kon loolu dee leen ko sóor bu baax a baax te ñi ci bari ñu ngi naan la projet wala nangam yow nga liggéey ay at biir Europe wala fépp foo mën a nekk ci àdduna nga jël say millions dugal ko ci projet bi fekk yow sa torox tànge moo ca nar a jur te mën na dem yàq seen diggante wala même bu yàqu seen diggante saa boo leen ko fàttale ko dafa am nit ñoo xam ne bu ñu commencé mos ci dara rek pour ñoom loolu day wéy fekk mbir affaire parrainage indi kii dugg nii ba yow nga yàqal sa mag loo xam ni daanaka ay at la ko liggéeyu ko 1 mois liggéeyu ko 2 mois liggéeyu ko 3 mois te yaa ngi ko yàqalee ci affaire sentiment moo tax xaalis ku ko am faaw nga dagg sa sentiment teg na le boo bëggee sa xaalis jur dara waaw faaw nga dagg sa sentiment teg na le bés boo ko ñàkkee nag ñu ne ana lum liggéey foo koy nettali lay tey Europe nga nekk fa dajale am sab 10 millions sab 15 millions war ko ñëw Sénégal au minimum jënd ab kër wala jënd dara loo xam ne te loolu maa ngi koy wax moodu yi bàyyi leen di investir si réew mi leneen loo xam ne du suuf du dara te suuf boo leen koy jënd leen ko ci kanamu notaire te bàyyi di jënd ay bail wala délibération te di jënd titre foncier yu wóor dégg nga si loxo yu wóor ngeen jënd tabax ndànk-ndànk bañ a yàkkamti
pour sa droit de construire teg lépp ci yoon munoo sori ba noppi di def mbir yi tàyyal ndax Europe dafa metti yow waxtu wii rek Europe a ngi sedd lool muudu man sedd gu metti go fii yow bu xawee sedd tuuti nga yeewu di dem jàkka ja rek daanaka ni ngay côté ba taal oto bi bay dem doo bëgg lu dul duggaat laa la si biir ñoom nag glace imagine ñun fii lay ngay côté doo bëgg sax génn sa buntu kër ah imagine ñee glace dégg naa seen kër yi dafay am chauffage yoo xam ne bu amul ci kër yi doo mën a nelaw xoola coono yooyu xoola tar yooyu nga ciy nekk te moodu man ñi may jëflanteeg rek laa xam waaye moodu yi heure boo da ay 4 heures du matin lañ lay wax moo fa jot ak man xam nga ni man guddi gi damay wet rek 4 heures du matin moo fa jot ak ngeen di waxtaan nga xam ne ñu ngi sonn ndeysaan am naa ci femme bu baax yal na yàlla taxaw ko te taxaw njabootam mu xam doom ji daa baax ndeysaan ab métis waaye métis su bëgg ga la ndeysaan yal na yàlla taxaw leen jàmbaar lañu mais da ngay gis si léeg-léeg mu photo la ni glace gi wàccee foofu ak ni mu fa mel da nga naan déedéet te yooyu yëpp ndeysaan bëgg indi fii ci réew mi dara rek la waaw léeg-léeg nag moodu bi dem daf koy fàtte waaw moodu yi léeg-léeg dañ koy fàtte loolu dee leen ci bàyyi xel Europe kërug loyaas la rek waaw tànk yaa ngi fay tànk yaa ngi doxal société bi di nga fa mën a wéy a nekk mais tànk ba boo mënatulee rek am na ñu fa gaañoo ñu indi leen am na nangam am na solitude wéetaay gi ngeen fay nekkee bu leen fàtte li nga xam ne moo leen yëkkati woon mooy am indi si réew mi am defar seen bopp ci réew mi mais bu mu demee ba doon léegi sax bu mënatoo ñëw wala mënatoo amatoo dara te def fa 10 ans wala 20 ans jéemoo di nga ko accuser état di nga ko accuser ay liggéey di nga ko accuser loo xam fekk déedéet sa plan moo baaxut woon moodu yi laa koy dénk defaraat leen seen plan waaw defaraat leen seen plan bu baax a baax a baax Europe dafa metti foo xam ne nag dañ fay amee ñoom laa koy wax parce que ñoom la accident yi di dal lu bari waaw te ñoom it ñoo ëpp ci ñi may ñaanal loolu it dafa jar a xam waaw Sénégal moom wax fa dëgg am na nag ay jàmbaar yu ma fay ñaanal mais wax fa dëgg yàlla ma yaakaaroon ci ñoom ba tey moom daanaka li ma doon wax waaj yelwaani ji naa ndax ñi ci ëpp moodu ji laay ñaanal dégg nga kon tey damay waxtaan ak ñoom yii mais benn yi nga xam ne duñ la ci déglu daf lay marqué te bañ la waxee da nga xam ne lii du dem te xam nga ni nit ki leen tegal projet boobu da leen a gagné si sentiment waaw sa rak la sa nangam la soo mënul am si woon confiance si kan ngay am confiance yoo xam ne lii du dem carrément gis nga seet du fen waaw du fen bu nee la waaw la lii day échoué waaw day échoué mënoo ci dara jërul sax di prendre la tête waaw te loolu ni mën a investir man gis nga sama wax ji fu ma ci moodu laa laajee benn wax ji laa lay foo leen mën a investir jënd leen ko suuf dem leen ba ci kanamu notaire ngeen wax ak moom lu leer ngeen jënd ci kanamam mu bindal leen seen këyit yëpp nga jël këyit yi def sa mutation sa tur nekk ca nga noppalu waaw bi jënd leen nit ay titre foncier bàyyi délibération ak bàyyi waaw ngeen jënd kër yu leer waaw su ko defee ngeen commencé tabax ndànk bu àggee bul abale waaw bul xool lu rafet ak dañoo tàmm ñun Sénégal bu ma tekkee defal boo amee as tuut rek gaaw a defal fekk yow yaa ngi ray sak amu ëllëg bu demee ba noppi bul abal kenn xam nga nooy def ñëwal jël teg si loxo agence mu lay génneel sag weer nga koy dóor sa banque mag ma ngi dikk ay njaboot a ngi dëkk boo fa ameewul sa njaboot bu mag dikkee wala ay njaboot dikk nga am nag loo xam ne di nga ci wéeru ndax bëri na ñoo xam ne yaa ngi leen doon abal sa jëf ju baax boo demoon ba nekk mag gisatuñ wala nga soxla sa kër sax nga dee léegi rek la ñuy bëgg ñu doon kër gi loolu jëmul kër waaw ñoom jëmul kër bul xalaat ni ngay yërëmee nit ñi ëllëg danañ la ko yërëmee nit ñi fonctionné wuñ noonu te léeg-léeg ñu day jëf heure boobu ak yàkkamti jërëjëf baaxut da ngay bëgg lu baax ak yàkkamti nit ki yaa ngi ko defal ndax yow da ngay toog di rêver ñëpp bëgg a dimbaliwaat mais nañ ko def ak réguler ko
dimbal baax na lool mais da cay fekk loxoy borom. am na ñoo xam ne tey boo leen abalee sab kër au lieu que ñoom ñu jéem a def effort taxawal ay liggéey taxawal ay nangam mën a lijjanti li nga leen dindi teggil leen ko ci luyaas wala teggil leen ko ci nangam au lieu que ñoom ñu jéem a liggéey wala jéem a def effort am seen kër bopp duñ ko mës a xalaat ci àdduna. waaw ñoom sax dañuy jàpp ne sa kër comme ab kër kese la koo ci bëgg koo dem nag ba soxla sa kër nga ne ko damaa soxla xam nga lu non Sénégal metti na li mu lay njëkk a wax mooy damaa génni xam nga baat boobu dafa metti yow nit ki defal la lu baax après nga sànni ko am ñoo xam ne ay at lañ la koy mere wala dootuñu waxateeg yow wala yow sax moom pour ñu toog sax jël seen téléphone woo la soo fa dëkk non tax léeg-léeg damay wax dara ci internet ndeysaan nit ñi duñ ko fulaal waaye dafa jar a bàyyi xel yii dama bëgg nag kenn ku nekk nag yaay tànn ndax man ni li ma conseillé du loo xam ni tey ji mën naa ne lépp kii na di déedéet sama xalaatu bopp rek xëy na jamono ji loolu laa xalaat sama xalaatu bopp rek ak leçon yi ma ci gis ak yi ma ci tiire xëy na sama tiitaange rek laa waxee xëy na waaye daal conseil boo xam ne bëgg naa muy jàll ndax dama gis erreur yooyu ba taay waaw li ma ko gis nag ba taay moo tax ma ragal dénkaane parce que man awma lu dul samay abonné su ma amee dee wax leen dese wax leen ko bu ma amee lu ma naqari wax leen ko bu may takk soxna wax leen ko ku ñooñu nag tey boo gisee dara muy jëm ci ñoom da nga leen koy wax loolu rek a tax waaye nag lépp nag nit ki yaay xool li nga xam ni tey ji moo la arrangé parce que man dama ragal jox nit conseil waaw dama ragal nit jox ko conseil parce que influencer nit négatif laa gën a ragal sama àdduna damay bëgg influencer ko ci lu pas influencer ko mais xelal ko ci lu positif mais yii bàyyi waa leen ci xel ngir yàlla ak yeneen tamit si koo leen jëflanteeg na doon koo xam ni plan bam leen yi tegal na doon plan boo xam ni plan wu boppam la bu mu doon plan boo xam ni tey dafay maye lu gaaw wala plan ba sax boo leen di liggéey yow bul jël yenn somi def ko ci jox ko tuuti nga xool waaw ba pare ngeen dool a dem su nekkee da ngaa sori jëndal suuf moo fi gën a garanti waaw jënd ay oto yooyu yëpp baax na mais suuf moo ci gën a garanti waaw yàngoo yi ñi ci perte xaalis bari na taxi yi ñi ci perte xaalis bari na waaye li nga xam ne moom musuma dégg ku ci perte xaalis moom mooy suuf jënd ko ci kanamu na te tabax ko waaw yal na yàlla barkeel Modou yal na yàlla yombal ci ñoom këyit suba wala ginnaaw suba naa leen ñëwal si yombal këyit sonn nañ fa lool am na ñu bëgg a ñëw liggéey fii mais seeni këyit dem ak a ñëw te nañ fa amee liggéey mënuñ koo amee fii parce que nañ waxante de boo xasee dem rek ñëwaat Sénégal bokkaat wala amaat beneen liggéey bu normal c'est impossible jaratu rêve waaw découragé loowuma kenn waaye dafa jaratu rêve parce que lu bari doo too ko nangooti waaw da ngay gis salaire bi fi gën a mag si Sénégal ku ko fi am daanaka da ngay feccagum muy 200 000 wala 250 000 ku ko ci am da ngay feccagum waaw léegi kii fayee ko presque 2 millions kooku boo ko bëggee fayaat loolu du ko nangu donte jàmm jéeg yëpp a ngi fi du ko nangu du ma xaj sax say affaire am léegi nag mënoo fayee ko fee salaire tey fee na ngeen xam ne dund gu metti gi da leen naj biir jërëjëf mucc gu ànd ak mos yàlla na yàlla barkeel loolu lañ leen indiloon beneen bi ci topp it muy wàllum rab bi xaaral ma mayaat leen ci benn ci xasub si dem moom it gaaw na ci lool ndax dafa am saar boo xam ne nit ñi xëy na dañ ko dul bàyyi xel waaye dafay écraser tey rey rab waaw loolu it dafa jar a bàyyi xel muy alam tara kayfa moom ngay bind boo ko bindee nga bind ko 11 fois moom it code 11 ba tey moom ngay bind 11 fois nga daal di wut li nga xam ne mooy meewu mbaam ak xasu si dem nga boole ko moom di ko sangu moom bu la rab ba bàyyiwul day faatu waaw doonte rabu cosaan loolu secret bu yomb lool la ci wàllum luy dindi rab jërëjëf mucc gu ànd ak mos wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin